bàyyi mu nuyu. Champion ñu ngi lay nuyu ah. waaw ñu ngi leen di fay Grand Moussa DG di nuyu waa axlu làmb yëpp di nuyu sama mbokki lawbe yëpp di nuyu sama mbokki séeréer yi aussi di rafetlu tamit initiative bi parce que tey suñu dee ay ndaw xam nga di yëngu si làmb yéen ngeen nekk ay mag xam nga magum làmb te yàlla dogal si lii nii ngeen di si dox kon def lu remercier leen donte yoon bi metti woon na xam nga bi ñuy ñëw par rapport ak maire bi mais Grand Moussa moom déjà saa yu nu soxlaa rek ñëpp day ñàkk quoi raison pour laquelle dañuy def le maximum bu ñëw incha allah di nuyu tamit ñëpp rek di nuyu waa Dakar gépp xam nga waa Grand Dakar waa Kër Mbaye Fall di nuyu bu baax a baax waa Mboyeen sama mbokk yi sama dëkkandoo yi amul seen fay di nuyu bu baax a baax waa Laañaar xam nga di nuyu bu baax a baax waa Ngoy gépp vraiment Galo xam nga Eriko xam nga waa Kër Ndiouga vraiment ñu ngi nuyu ñëpp. acca ginnaaw ba mu nuyoo ñëpp dañuy dugg rek ci sa palmarès balaa ñoo ñëw ci sa palmarès Adjuma Lawbe bu ñu nee Adjuma Lawbe lan moo tax ñu naan Adjuma Lawbe. waaw DG Adjuma Lawbe c'est que man bi ma dugg si làmb mën naa wax ne tey bu ma nekkee xale ba léegi 10 ans à l'âge de 10 ans ba léegi maa ngi bëre xam nga doon bindu naa fi Modou Lo bindu fi Modou Awa mooy sama turu yaay bi xam nga mais tey ñu dem ba si biir. ñu xam ne donte li kuy jéegaane sa dëkk dafa tëggul xam nga ñu ne comme Adjuma bi sunu maam la te yaakaar naa palmarès ci làmbam xam nga ñëpp xam nañu ko raison pour laquelle sama grand bi ne ma léegi da ngay jël turu Adjuma Lawbe bi quoi mu nekk sama maam nag lenga bu làquwul fenn direct la quoi vraiment loolu mooy ni turu Adjuma Lawbe. ku ne Adjuma Lawbe sa xel day dem ci Adjuma li tax mu jël lawbe bi bokk ci maanaam dafa bokk ci xeetu lawbe wala nu mu demee noonu. waaw exactement man lawbe laa. ok man lawbe laa waaw. exactement moo tax nga tuddee sa bopp Adjuma toftal bi lawbe bi. waaw loolu mooy tur bi exact quoi. ok sama turu maam exactement Adjuma Lawbe la. Adjuma Lawbe ok Adjuma Lawbe ñu gën xamee ci côté Bawol bi tout ça affaire yooyu ngay toj tey suñu bëggoon xam palmarès Adjuma Lawbe mu ngi ci ñaata combat. waaye saa nii bi ma génn mooy sama 6e combat. 6 combat waaw 6 combat waaw. 5 victoire benn bi dafa mujjee yàqu bëriwuñ ko xam nga mu nekk 6 combats 5 victoire ak combat sans verdict quoi. Adjuma mën nañu xam kan ak kan la Adjuma bëreel quoi. waaw bëri na sama premier combat maa ngi bëri ak Balla Junior xam nga ma si génnee xam nga donte boobu xale laa ñu jox ma magum làmb xam nga mag ma lool si làmb ma dégg si lu ne muy caat bu saasim ma daan ko xam nga jóge si ñu jox ma Tafa Mbër combat bi yàqu. ma bëree si ak Paul Maurice bu Diourbel bëree naa si tamit ak Ndimla bu sonkat si événement Korité bi passé balaa si ma mujjee daan Nokia 2 bu Bambey quoi. ndax Adjuma Lawbe bëreegul na ay combat grand combat quoi. waaw grand combat bii nag grand combat la waroon doon xam nga mais c'est que maire bi moom xam nga waxam na dañ koy déglu lu bëree bëri bi mu waxee mu ne grand combat dafa teel si yow parce que boo bëreetee grand combat soo demee fee da ngay retourner waat à 0. raison pour laquelle mu ne bëre spécial daal may naa la ko mais grand combat dafa teel pour yow quoi mais instant yii nag yaakaar naa libéré nañu démb quoi. waaw libéré na pour ma bu dem bi ñuy déggante mu amul problème bëreel bu la neexee grand combat mais dafa teeloon si ñun trop. lan nga jàpp ne moo tax maire bi ne dafa teel pour grand combat quoi. non c'est que xam nga nit ki moom dafa yoon dafa am tey boo jekkoon jekki naw sa doole wala nga naw sa tur ba tax nga bëree grand combat tamit. da ngay mujjee rejeté ko wàccaat rek mais man dama bëgg sama palmarès progression bi si kaw la jëm xam nga njëkkee si lii mujj si lii man loolu laa bëgg mais bëgguma demaat xam nga di ñëwaat di bëri spécial ak yooyu raison pour laquelle mu wax ne bul bëri grand combat ndax dafa teel si yow quoi. ñu di gis Adjuma Lawbe muy toj di bëre champion wax dëgg yàlla foo tourné rek dem turu Adjuma Lawbe ci ban écurie la nekk. waaw man maa ngi nekk école de lutte Samba Diaw bu Thiès Jaxaaw. école de lutte Samba Diaw waaw. di nuyu di profité waale di nuyu waale waa écurie bi yëpp sama ñoom kër su xam nga ñoom kër su Mama ñoom Père Babacar xam nga ñoom kër su Mamour vraiment ak waa écurie sama mbokk yi mbër yi may bëreel foofu yëpp vraiment ay borom baax la quoi damay jàppale si lu bëree bëri. mais Adjuma mën nañu xool xam ndax Thiès bari na fa ay combat wala. Thiès nag dugagun fa parce que boo xoolee d'ici 5 ans man yàgguma Thiès noonu dama fa ñëw ay vacances dem ñibbiwaat
boo xoolee depuis 2 ans laa fa commencé toog exactement mais nag ñu ngi confirmer yàlla dogaloon na amoon na fa benn combat mais dafa fekkoon ma war a bëre ak Ndimle bu son kàdd ci la combat bi rapporté woo quoi ñu bàyyi ko ma continuer avance beneen. Adjuma Lawbe ñu gis la ci làmb ji tur bi yaakaar naa egg na foo xam ne jëm ji eggu fa wala bu fa eggee itam tur bi boog raw na ko ay xale di la laaj topp la jox leen ma Adjuma Lawbe jox leen ma Adjuma Lawbe kenn kii yaakaar naa seen combat mos na taxaw yàqu muy Tapha Mbeur bu Bambey dégg nga ko nee na pour le moment yow rek la bëgg a bérel quoi. waaw loolu lépp dëgg la tey loolu dañ koy jël sante ko suñu borom parce que am na ñu njëkk si aar bi fop yàgguñu si te benn mbër toogoo laaj leen xam nga tey bu ñu laajee tamit dañ ko sant mbiri suñu borom bu baax a baax te xam ne suñu mën-mën lu ne yàlla jagleel la mais loolu lépp amul sens ñun DG liggéey rek moo ñu ñor man xaaruma benn mbër wala may wax si yow xam nga di ko ak quoi man li ma ñor mooy lan liggéey saa yu ñu waree bëri nañ bëri parce que surtout asamaan moom jaru buuxante yàlla xam na ne man bañ mu bëri ak benn mbër sama staff bi loolu la ñu xuloo chaque jour nu maa ne damay bëri ñaa ma doo bëri kii parce que tolloowu leen palmarès donte xam nga làmb tamit am na yoon mais yàlla xam ne su fekkoon man ak man saa yu ma xëyee sëgg ak ñoom man amu problème yooyu barke Serigne Touba. mais Adjuma Lawbe itam ñu gisaat beneen mbër boo xam ne xaw ma seen combat mos na taxaw xaw ma mais dégg nga ko moom itam mu lay tekku yu niti muy Petit Reug Reug ñeme na la de. waaw loolu la yàlla dogal man moom côté yooyu xam nga du ma si wax yaakaar naa yow même bu fekkee que ne tamit doo mbër jaar nga si làmb waxi mbër moom xam nga ko ban site internet la woon sax. Ngoy TV yow yaa ma tooj xam nga ne micro Ngoy TV boo ko joxee Petit Reug Reug boo ne ko saagal Adjuma Lawbe sax mu saaga moom micro Ngoy TV ñoo neex quoi loolu moo tax rek mais on se connaît ñëpp xamante nan. léegi yow boo amoon loo koy wax lan nga koy wax. non billahi DG aw ma dara lu ma koy wax lu ñaanal ko jàmm saa su ne rek ba lépp lu ma bés ci làmb yàlla mottali ko loolu kese laa woon ma koy wax. waaw sam bu ñëwoon tey di nga ko jël. non man amul benn xam nga man dama moomu sama bopp nag. tey su ma sañoon maag Petit Reug ñu bëri suba mais tamit moom ma sama bopp quoi dama am staff xam nga am palmarès ku ma làmb boole ko laay bëree rêvé wu mu bëri ak kenn man su ma sañoon képp mbër bu may taxaw di ma laaj wallaahi damay sëgg bëri ak yow parce que loolu mooy sama njëriñ làmb laa xam làmb laa gëm mais tamit xam nga dafa am yoon quoi am logique parce que Petit Reug Reug xam nga moom 3 combats la bëri man maa ngi sama 6e combat am na loo xam ne tamit xel moo koy mottali quoi mais nag na toog rek incha allah yàlla baax na quoi jarul yàkkamti. kon daal bu ñu la déggee mooy instant yi moom Petit Reug Reug na xaar quoi. non maag moom du combat. wallaay du combat wax ji moo bëri rek mooy maa moom pour le moment du combat. wallaay en du combat fan nga teg ne du combat ndax da nga bëre lu mu bërewul wala. non si parce que ñun nekk na mbër ya nga xamante nii ne xam nga am nañu staff bu baax yàlla dogal naa ne tey mën naa xam ne mbër yëpp maa si gën encadrement man loolu laa gëm xam nga kon Petit Reug bu ñu waree bëree mën a incha allah du mu bëree nan toog rek man sama seeni grand laay bëree quoi xam nga di xaar ñëpp daal am naa ko ma rêvé bëreel incha allah mooy loolu nan bëree mën ak moom. ñu ñëwaat ci Adjuma Lawbe am na koo rêvé bëreel pour Petit Reug Reug du Tapha Mbeur Adjuma Lawbe kan la bëgg a bëreel pour le moment. pour le moment grand Tapha Mbeur laa bëgg a bëre muy Koña 2. Koña 2 bu Colobane xam nga ñëw naa stade Bambey mu karama sampal ma dënd mooy jour ma bëre ba suba ga mu karama menacé ma sampal ma dënd te xamul ne ñun ay lawbe la ragaluma loolu su fekkee pare na avance bi ñëw ñu bëre man ak moom sama grand la xam nga maa ngi koy nuyu de passage di ko jox respect tamit nag mais na ma may loxo quoi ñu ñëw si kaw ñu bëre dama war a bëre sens bi dañ ko bëgg quoi. à part moom. non ab man instant yii nii pour man d'après man bu xaw ma na staff bi mais man xam nga Koña bu Colobane moo ma laaj na ñëw ñu bëre kese. wala en plus tamit internet bu pare na ñëw ñu bëre. internet bu ngoy su pare na ñëw ñu bëre man ragaluma loolu. ay mbër lan ay Baay Faal lan. mais est-ce que xam nga ne inter boo ko talalee loxo am na ay boy yu nekk ci wetam dañu naan balaa ngaa dem foog nga jaar ci ñoom encore ay ñoom Bébé Dégol ay ñoom Valko est-ce que xam nga ne pour nga egg ci inter il faut nga jaar ci boy yooyu kenn ci ñoom xam nga est-ce que xam nga leen. waaw loolu mooy logique bi sax. loolu mooy logique ku làmb xam nga normalement daa war a mën a jaar si ñoom mais ñoom tamit nan def nan def seen i preuve pare ma doog a bëre ak ñoom. inter mën na ma may chance ak ñu bëre loolu yàqu ci dara. yow lu tax mënoo may boy yi chance yow. non man yàlla xam ne ba ñu maa may kenn chance. billaay ba ñu ma ko may kenn man làmb laa bëgg DG. billaay làmb rek laa gëm ba ñu ma may kenn chance. maa bu ñu la déggee daal Adjuma dafa bëgg di ñaan mais bëggul maye quoi. non si damay maye kay. man sama combat bi passé nii chance laa maye.